de complexe franco-arabe soxna Mamadou Lo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen teewaay parents d'élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo am confiance ci dénk ñu seen i njaboot dëkkandoo yi nga xamante ni nii école bi tuuti rek s'il vous plaît merci dëkkandoo yi nga xamante ni nii ñoom ñoo dëkkee ci peggu école bi amal nañ leen ngërëm ndax kat dëkkandoo mooy mbokk comme ni ñu koy waxee te ñëpp xam nañ ni emplacement wu école bu fekkee dafa nekkee loo xamante ni li ko seq yëpp ay kër la te école bi nekk école boo xamante ni li ci ëpp ay ndaw lañ ñàkkul ni que coow lii bruit bi ak yeneen ki yeneen sax dina dem ba mel ni luy doon àq ci dëkkandoo yi waaye terewul loolu gis nañ ni que accepté ngeen ñu nangul ngeen ñu suñu emplacement fi ñu nekk waaye yéen a ngi ñu muñal aussi lépp lu jëm ci wàllu dérangement wala lépp lu jëm ci wàllu àq bu dox ci seen diggante kon ñu ngi profité ci moment bi aussi ci sama tur ak ci sama kàddu waa équipe pédagogique bu complexe scolaire franco-arabe soxna Mamadou Lo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax kon ni ñu ko gën a xamee ci taarix Sénégal lépp lu jëm ci wàllu diine moo xam arabe wala alxuraanul karim képp ku confier sa doom bu demee ba at mi jeex dinañ koy def ci taarix mu mel ni que conférence lay doon mbégte lay doon ci waajur yi ginnaaw ba nga juree sa doom dénkaane ko ngir ñu mën la ko jàngal defal ci moom ay jikko baax na nga mën a am nattukaay pour xam ni wax dëgg yàlla bu dee sa alal la pertoo ko
waaye temps bi nga xamante ni nii moom nga jël confier ko sa njaboot ci benn école sànniwoo sa alal waaye tam gis nga ni que aussi nekkoo ku def benn investissement boo xamante ni bu gàtt la léegi nag lu ci mel noonu day tax yu mel nii su boobaa sa doom di nga toog di gis muy tari di jàng li nga xamante ne nii as tuut la ci li nga xamante ne ni moom la jànge ci école bi ci at mi yëpp loolu moom mooy tari bi nga xamante ne nii tey jii ci mbégtoon képp kuy waajur te teew fi di nga am as tuut ci li sa doom jàngee ci diiru benn at nga mën a pare pour mën koo teewlu mu mën koo tari te loolu tam dafay indi benn climat de confiance bii war a mën a tax ñu am yaakaar ni mu mel ne que suñu gan yi ñëw nañ incha allah dinañ ñëw ci introduction bi comme ni ma ko doon waxee rek ginnaaw cant ak ngërëm ci parents d'élèves yi cant ak ngërëm aussi ci dëkkandoo yi ñi nga xamante ne aussi ñooy jàppale école bi yëpp ci jàngalekat yi ak surveillant yi bu leen jaajëfalee tàggee nag boo gis am na jàppal ma jiw te nag olof day faral di wax naan kural mbaru tubab dëkk bés bu mel nii njort nañ ni du yomb pour nga mën koo gis ci école boo xamante ni mën nañoo wax ni que benn at rek la amagul ñu gis conférence boo xamante ni nii mobilisation bi taxawaay bi lii bu amee c'est parce que tout simplement am na ñu ci jàpp ki nga xamante ni nag moom la yàlla jiital ci bopp école bi di soxna Aminata Gueye dafa am ay kàddu ngërëm ci ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo ko jàppale ndax kat lu mel ni comme su ma ko waxee bu fekkee ni que am na rek am na ñu ci jàpp ñu ngi dooree ci ngërëm ki nga xamante ni moom mooy borom këram ñu gën ko xam ci Abdou Salam Diba moom mi nga xamante ni nii déjà kilifteef gi ci moom la nekk mënoon naa am projet wu taxawal lu mel nii mënu ko déedéet du fi amee et su boobaa tam du mën def leneen lu dul teg lépp ci suuf waaye borom këram deful loolu di madame Diba comme ni ma ko waxee woon léegi lu mel nii su fekkee ni que taxawal na ko mën nañoo wax ni borom këram moo ko ci jàppale ci kilifteef ku mën koo may mu def lu ni mel waaye nee na ma yamul ci loolu alalam fekkewu ko encouragement fekkewu ko jàppaleem ci soutien moral ndax ñëpp xam ne ni que gérer entreprise bu mel nii muy doogaa door ak dépense ak la mu war a àndal yëpp nekkul loo xamante ne nii lu évident la kon ñu ngi doore ci ngërëm gi ki nga xamante ni mooy borom këram di Abdou Salam Diba waaye bu ngeen xoolee école bi ñu ngi ko duppee franco arabe soxna Mominatou Lo te dañuy wax ni que doom bu góor dafa jige yaayam te képp ku fonk sa yaay bu fekkee ku mel ni man la kuy soxna boo bëggee ci man dara fonkal sama yaay te jàpp naa ni que taxawaayam moom mii di soxna Aminata Diouf bi mu am ci fonk ay goroom loolu bokk na ci doole ci ko may mu mën a pare pour am lu mu bëgg ci borom këram mu doon ñaax ci képp kuy jigéen pour ñu xam ni kat góor naxanteeg moom defewul xoolal la mu gën a bëgg muy njabootam xoolal la mu gën a bëgg muy ay waajuram nga toppatoo leen fonk leen def leen ni sa waajur su boobaa loo bëgg ci sa borom kër di nga ko am. moo tax mu daal di jël lépp lu jëm ci wàllu njukkal ak delloo njukkal bi nga xamante ni moom la ko borom këram jàppale ak ni ko ay gorom gunge moo tax mu daal di tuppee école bi ki nga xamante ni mooy gorom di soxna Mominatou Lo mi nga xamante ni sax bis bi moom lañ ko dara jaalee tey ma leen di ñaan de s'il vous plaît ngeen mayal ma ko loxo tàccul ma ko bu baax a baax s'il vous plaît. soxna Mominatou Lo moom la ñu duppee école bi te moom mooy waajur ci borom kër ki nga xamante ni mooy soxna Aminata Diouf moom ànd ak délégation bu am solo def ay kilomètres ngir war a mën a ñëw jàppale doomam mais aussi fëddali kóllëre gi nga xamante ni moo dox ci diggante bi am ci seen li leen yàlla boole ndax ni Sénégal mel culturellement ak ni dëkk bi mel mën nañoo wax ni sëy yi day xaw di yëngu ba tax na pour nga gis sax diggante soxna buy sëy ci kër ak ay njëkkeem wala ay gorom sax daanaka ce n'est plus la bonne ambiance waaye exceptionnellement bu ñu demee ba gis ni que kóllëre am na rafetal am na dem ba jàppale am ci moom itam mu mën a xam teraanga bi nga ko jox moo tax mu daal di duppee école bi soxna Mominatou Lo ànd ak délégation bu am solo ci biir délégation bi nekk ki ko jiite di suñu papa Abdoulaye Diba moom mi nga xamante ni moo waral lépp ndax li nga xamante ni moom la suñu jigéen bi bëgg su fekkul woon suñu papa ji nangu ci su boobaa tam lu mën a nekk
li mu bëgg ci bëgg koo def tam te di ko yaakaar ci ki nga xamante ne mooy suñu yaay ji di soxna Mominatou Lo waxtaan na neex borom kër bu amul woon jàppale wu suñu papa Abdoulaye Diba yaakaar naa ne ko loolu lépp du am kon mën nañoo wax ne que ci délégation bi ki ko jiite mooy suñu papa Abdoulaye Diba ak ki nga xamante ni moo doon la marraine du jour waaye tam nekk ki ñu duppee école bi di soxna Mominatou Lo moom la ñuy xaar mu daal di ñëw bu ñu ko dalalee ba pare rek programme bi lay daal di continuer comme ni ñu ko waxee parents d'élèves bi ñu ngi toog ñu ngi leen di jaajëfal aussi di leen remercier si seen teewaay waaye di leen jégalu ci toogaay bu yàgg bi ndax ñëpp xam na ni que programme ak ni mu demee di nga defar sa programme am na ko bëggee am heure boo ko bëggee dooree waaye dina am ay aléas yoo xamante ni nii day ñëw te doo ko sóoraale moom moo tax ba mbir mi xaw a yéex a door ci loolu tam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jégalu ci toogaay bu yàgg di yéen parents d'élèves yi et ginnaaw ba ñu leen jaajëfalee aussi ci confiance bi ngeen am ci confié mi seen njaboot ndax ñëpp xam nañ ni doom dafa sax ci xol ku mën a pare pour jël sa doom confié ko nit ngir mu jàngalal la ko xam-xam il faut nga am confiance ci moom kon ci sama kàddu aussi école bi mi ngi jaajëfal parents d'élèves yi ci confiance bi ñu am ci dénk ñu seen njaboot waaye li nga xamante ni moom la ñu mën a jàngat te mu doon lu gàtt mooy yaakaar naa ni parents d'élèves yi am nañ mbégte te amuñu rëccu ci le fait que ñu confié ñu seen njaboot ndax yàlla dogal na publicité bi nga xamante ni moo doon lancé école bi man maa ko def bi ñuy installé école bi fekke naa ko te maa ngi doon jokkoo ak soxna Aminata pour xam fan la école bi toll waaye bu ñu demee ba gis ni que ci diiru benn at wala lu matul benn at ñu mën a pare pour gis ni au moins wax dëgg yàlla élèves yi ñëw nañ parents d'élèves yi wóolu nañ ñu loolu tam yaakaar naa ni que mérite école bi ñu ngi ci waaye tam jaajëf yëpp dañ koy delloo parents d'élèves yi waaye comme ni nga ko waxee nattukaay bii mën a wane ndax am nañ confiance ci dénk ñu seen ay njaboot mooy ci diiru benn at ñu gis ne que école franco arabe lañu wax ba pare ñuy jàngalaale alxuraanul karim ak lépp lu jëm ci wàllu ay filières yoo xamante ne laal lu jëm ci wàllu comportement ak lu jëm ci wàllu diine loolu yëpp ñu koy jàngale ci école bi dama am mbégte ci yàggul dara mu envoyé ma benn vidéo ma dégg xale yi ñu leen di poser des questions de citoyenneté di leen laaj fan mooy sa réew mu naan sama réew mooy Sénégal capitale bi mooy Dakar président de la république moom mooy Bassirou Diomaye Faye premier ministre bi moom mooy Ousmane Sonko xale buy doogaa juddu amagul sax juróomi at ñu mën a pare pour nampatal ko ci citoyenneté ngir mu mën a pare pour di xam mooy kan xam ci ban réew la bokk ak kan mooy njiitam loolu rek day wane ni que école bi liggéey bi ñu war a liggéey ñu ngi koy def ci dama gën a amee solo et tout à l'heure comme ni nga ko gisee mu am ay way yu am solo yoo xamante ni nii yéen a ngi doon dégg xale yi di ko wax ndax xale la muy dégg di mel ni lu koy wayantu na muy neexee ci mélodie bi dina ko mën a mettre à l'aise waaye contenu wu message bi nekk ci way yi doon way ci bennal ak kennal yàlla borom bi subhanahu wa taala fonk say waajur ngay dégg ñu leen di laaj ana kan moo gën a bëgg sa waajur ñuy yëkkati seen loxo loolu tam yaa ngi nàmpatal xale bi ci wan ko ni ko ginnaaw yàlla borom bi subhanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam amul keneen ku gën a fort say waajur kon au delà de jàngal ko li nga xamante ni moom mooy français bi mën a bind mën a lire jàngal ko làkku arab ndax kat ci lañ bëgg alxuraanul karim ñu ngi leen di yar ci ay valeur yoo xamante ni nii loolu mooy cëslaay di soubassement di base bi nga xamante ni nii nit ku ko amul sam réew du la mën a jariñoo kon gàcce ngalaama waa complexe soxna Mominatou Lo ci diiru benn at ñu mën a produire lii ci qualité du point de vue pédagogique waaye tam du point de vue comportemental ak lépp lu jëm ci ay valeurs yi nga xamante ni nii loolu bu ñu ko méngalee ak ni àdduna bi di doxee jàngat ko par rapport ak réew mi ni mu mel changement de comportement yi jikko yi ni mu yàqoo boo fekkee am nga chance su am école bu mel ni que complexe soxna Mominatou Lo ñuy waajal say doom ci citoyenneté di leen waajal ci ay valeurs xam kan mooy sa borom xam kan mooy sa yonent xam kan mooy sa réew waaye tam xam aussi lan mooy responsabilité bi sa ay waajur am donc loolu day wane rek ni que mérite bu am solo moom la école bii di soxna Mominatou Lo amee kon ni ko gën a xamee ma leen di ñaan rek mu daal di dalal bu baax a baax
suñu gan yi nga xamante ni nii lu jiit njaaga nag ñoom ñooy njàkk ndax kat peccum lii bu neexee ndey jamoo tey ca mbagg ya ndax lu mel nii yëpp su amee suñu papa Abdoulaye Diba moom la neex waaye lu mel nii su amee suñu yaay di gi ñu bubbee école bi di soxla loolu matuloo moom la neex waaye lu mel nii bu amee tam borom këram di Abdou Salam Diba moo ko ci jàppale kon mu daal leen di dalal leen installé leen bu baax a baax cette délégation bi nga xamante ni ñuy doog a ñëw ñu dara jaale leen bis bi ñu am ci nag ñaari taxawaay kon ñu ko gën a xamee taxawaayu waajur lay doon taxawaayu kilifa lay doon waaye taxawaayu manel ndax kat bés bi moom lañ ko duppee moom mi nga xamante ni mooy borom cër bépp moom mi nga xamante ni moo fi xaaroon lépp moom mi nga xamante ni moo am mérite bépp di suñu yaay soxna moomu ma ko wéew di ko jaajëfal bu baax a baax ci nangu gi mu nangu ñu duppee ko école bi di ko jaajëfal ci sama kàddu toute l'équipe pédagogique ci le fait que aussi ñu nangu daal di doon marraine bis bi yemul ci loolu mënoon naa yónnee wala mu yónnee ci jàppale waaye yemul ci poosam fekkewu ko mu daal di def délégation bu am solo képp ku mu am da ngay mbokkam wala ngay xaritam wala ngay am di jàmmam ñu def ay kilomètres yu bare bare yi déplacé wu ñëw ngir taaral bis bi. xalaqal insaan wa allamahu al-bayaan wassalaatu wassalaam ala man jaa'ana bil hudaa wal furqaan wa ala aalihi min shuruuri anfusinaa wa min sayyi'aati a'maalinaa man yahdihillahu. naam Aïssatou xam naa ñoom maam bu góor ñi mu seen ñoom lay doose seen bu jekk bi ñoom lay doose فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه واله وسلم وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di jullit yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di yëkkati ay kàddu jiitale ko di nuyu mbokk yi fi teew yëpp rawatina suñuy kilifa yi ñu fekk ci baax bi suñuy papa suñuy maam ak ñëpp ñu ngi leen di nuyu jigéen ñi fi nekk ak mboolem koo xam ne teew nga ci jataay bi ñëpp ñu ngi leen di wax ne salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu waa quartier bi yëpp waaye di nuyu xaya bi nga xam ne ñoo nekk fii ci daara bi di daara Mu'mina Lo soxna Mu'mina Lo ñoo ngi nuyu ñu ko jiite yëpp di jël nuyu boobu di ko jox Cheikhana Haroun Diouf yal na leen yàlla taxaw wax na suñuy kàddu dina gàtt parce que suñuy kàddu ñu ngi ko joxoon Cheikhana Ibrahima Sow ñoom ñoo jiite délégation mahadul islami Abou Bakrin As-Sadiq mu nga ànd ak imam Mor Kane kon ñoom ñu ngi ci jotaay bi ak seeni naataango ñu ngi fi te di waxtu ba xat moo ñu jàtt ñu bari ay programme yoo xam ne war nañ fa jaar ndax heure bi dëmb rek mu ngi ñu fekk ba cene ba kon période yi ñu toll nii ku nekk xam na ne jamono yi tëjte la kon dafay xat lool ak tabaski waaye yal nañu yàlla defal jàmm ñun ñëpp daara yu dañuy ñaax rek ñu fi teew ñëpp ñu xam ne tool bi lenn la ci tool yi lislaam lenn la te tool yi lislaam te tool moom liñ ci jublu mooy bay suñ ko béyee mu set rek incha allah taala meññeent yi dina jëriñ kon yàlla na def daara yal na yàlla def daara ji daara joo xamante ne dina génnee ay meññeent ba adduna bi yëpp jëriñ ci yal na leen yàlla def min ahli alquran al karim way jur yi nga xam ne seeni ndongo dañ fee teew ñu jàpp bu baax dëkkandoo yi nga xam ne ñu ngi fi ci quartier bi ak fépp fu waay mën a nekk mu jàpp ci liggéey lislaam ak jullit fu mu ko fekkee rek lam ci mën a jàpp na ci jàpp te yàlla tax parce que nit bi buy def na def te yàlla tax borom bi tabaraka wa taala ñaax na ay jaamam ci fànn yu mel noonu yu bëree bëri kon nit ki di yëkkati alalam di ko dox ci yoonu yàlla na xam ne partout
su fekkente ne def na ko te yàlla rek tax na yëg ne perte wu mu bañ koo def ngir sabaan wax kon nañu xam ne école bii suñu école la ñun ñëpp te ñun incha allah taala pare nañu itam pour jox leen suñu loxo ñu ànd liggéeyal l'islam parce que loolu moo ñu bàyyi ci kaw àddina amru bil maaruf nahyi anil munkar loolu digle la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ñu dox kon ñun ñëpp nañu ànd ak waajur yi ñu jàppale daara ji incha allah taala joxante loxo ba ndongo yi ñuy teertu tey ji ñu demaat ba nekk ay kilifa ñuy teertu ñeneen yal na ko yàlla def ñoo ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di jégalu ci kàddu yi nga xam ne suñuy kàddu mu ngi fi incha allah taala jombul ñooñu dinañ ci jëlaat ay kàddu jaaraat fi jaaroon haza huwa wa astaghfirullah al-azim fastaghfiruhu wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa sallim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وصحبه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى
ñu ngi sàkku si ñëpp ñu déglu. yéen waa Mbour ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi sax bi ngeen di seetlu mooy barke asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di sant ci jëf ji ngeen woo te mooy kalimatu laa ilaaha illallaah yëkkati baatu yàlla rek ci ngeen woo ah nit ñi ak ci tànn bi day sunu xel sedd na lool sunu xelit dal na lool ndax nun nii délégation bii ma àndal muy waa Looyeen ak seeni dëkkandoo ak seeni xarit ci lii rek mooy suñu métier ñun jàng ak jàngale rek mooy suñu métier waa Ndiba bu ngeen ñu ci woo kon woo ngeen leen ci lu sawar kii wax nag dadul wax kat maanaam day jottali ay kàddu yoo xam ni dañ ko nas jox ko rek suñu doom yi ñu àndal Moustapha ba pare moom leen di jox mu leeral wax ji yëpp man kàddu gi may yëkkati dama koy yëkkati en tant que dañ ma wax ne maa ne ci kanam famille bi délégation bii tam ñu ni man maa ko jiite loolu rek laa leen di leeral waaye aji wax ji moom mi ngi ne Moustapha bu ceekee dina leeral lépp yéen waa Mbour soxna Momy Lo mi ngi leen di sant ci jëf ji ngeen ko muy école bii nga xam ni soxna Aminatu waaw moo ko initié te jëkkoon soxna Momy nga tudd boo ko seetee ci mbirum jullit ne mbir mi alxuraan ba rafet la Aminatu ak Mu'minatu waaw Aminatu mooy ak woote ci Mu'minatu la ko tuddee kon jullit yi bu ñu wusee ci li wàcc nañu kon soxna Aminatu noo ngi lay kañ noo ngi lay ñaanal noo ngi sant yàlla ci boole gi mu boole yow ndax ginnaaw danga ñu bokk suñu njaboot fekk la doon suñu métier muy seen métier loolu ma ne na cee seen tubaab fexe yàlla na ko yàlla def ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax di yaatal nuyoo bi di dalal gan ñi waaw Momy Lo yow kàddu yi nga yóbbante woon muy sant gi nga xam ne moom ngay sant sa goro yi lot naa ci waaye lu ma ci wax rek mu doy su ma paree dinaa ko jox Moustapha Lo mii yéen waa Mbour daal na ngeen xam ni sant nañ leen amuñu seen pay ndax ñun ci léegi lañ ma mën a woo kaay jàng kaay jàngale kaay yar loolu lañ mën a woo bu ngeen ci woo ñu leen dañu ci ci sant leen bu baax école bi daal noo ngi ñaan yàlla ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam mu def ko ci école yi ëpp najaax li ëpp lu ko réussite fii ci département Mbour bi mu nekk am nañ ci yaakaar loolu itam ñu liggéey ci dëkk bi ba léegi yar rek lañ gis ak i teggin rek lañ gis kon yéen waa dëkk bi ñu ngi leen di sant ci dàll gi ak safoo bi ak yaatal gi ñu yaatal délégation bii nu àndal nag maanaam tey yàlla def muy Serigne Ibra jiite ñoom ak Alaye bi benn nga day mooy kilifa ak Momy Lo ak monsieur Ladien Ibra Cissé ku lim sax juum Moustapha Lo moom la tawit ñëpp daal mën naa wax ne man ak sama rakk rek ñu ànd ak suñu toolu bu ak waa Boubine lépp waa Dakar daal kenn desul léegi la ne ma leen ko wax doon na ko fàtte da ngeen may jéggal ginnaaw dama orateur dama oustaz bu tàmm wax nag li maa ngi ci wax ji da ngeen ñu koy jéggal rek waaye daal ci xol bu seet dëkk ak ci xel mu dal ci la ñuy waxee Momy Lo noo ngi lay gërëm yéen waa Mbour maa ngi la xamal ni Momy Lo mii ngeen tuddee école bi moom it lii doo moo xam maanaam man woo dama tàggatoo ci moom dama gàttal ko ci ay maam jàng ak jàngale mooy seen métier ak pour mën a nekk kon bu ngeen ko tuddee école wóotu leen seen tur yàlla tur wuyu borom ndax ak yu ne Mu'minatu mooy tekki aji gëm ginnaaw aji gëm la ngeen tuddee école bi képp ku jàngee ci école bi rek tur woowu yàlla na la ko yàlla baaxale mooy aji gëm ak aji gëm mooy gëm yàlla rek waaw noo ngi leen di sant ginnaaw wax ji moom ki ma koy wax loolu mi ngi teew dama leen di xamal ne rek délégation bi mboolem ñi ñëw yëg nañ ko rafet nañu ko lool nu ngi leen di gërëm ci jëf ji ak yi ko wees yëpp ndax kat ñun ñi ànd kat noo bokk lépp pour ñu woo rek ñaare boo ma gisee ñaare néewal na nga gis ma da gisoo gars yi man la li koy def mooy ci diine dong la ñu mën a ak defar bokk kon noo ngi leen di sant ci teewaay bi di leen jéggalu itam ci toogaay bu yàgg bi nga xam ne ñii maanaam ay ñii ay mag la mënunoo yàgg ci bâche waaye nit ki moom boo ko woo ci lislaam
l'islam dafa maanaam suñu sallallahu alayhi wa sallam bu ñu la woo ci l'islam na nga wuyu ji maanaam lépp luy dundal l'islam ak jullit lañ ko sant kon lépp lu ngeen ci nekk rek na ngeen xam bu ngeen gerte da ngeen leen di sonal kàddu yi naa ko gàttal noonu rek nga jox sëñ Moustapha nga ñu ko dimbale lépp njëriñ la bi suñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh man Abdoulaye Dino ñii maa leen di nuyu di leen sant ak ginnaaw kenn nga xam ne mooy kilifa bi yoon bi waxee ba pare waroon nga jox sax waaye tamit foo wax ci ndax man mii mooy borom kër soxna moom ñu nekk yow man mii ma ceeb ñu muy seen mag ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax nag comme ni ko jàngal ñi àndal rek ñu ngi sant ñëpp waaw ndax famille bi yëpp ñëw na góor ñi jigéen ñi ñëpp ñëw na am na ñoo xam ne ñoo fi woon ñëw sax xëy na yu bëri wax dëgg yàlla tabaarkalla macha allah ci loolu moom ñi am na ñoo xam ne Abdoulaye Gueye ñeneen ñoo ngi ci yoon yi di ñëw ñoom Pape Diba ñëpp rek bàyyiwul kenn daal ak Moustapha Mbaye Moussa Mbaye ñëpp rek dafa bàyyiwul lépp di nga juum boo gisee ma ci wax nii nag mënut a ñàkk a wax ci loolu ndax man maay borom këru moom ñu nekk yow Abdou Salam di dem di maay waajuram Thierno mi ngeen wax ne yaayam la ak ñi fi nekk ñëpp jiite Masila Dieng Fallou Mbow tam ñu ngi ci ak Tayir comme ni ko kii yooyu noonu di ko Thierno waxee rek ak suñu njaboot Moustapha Lo ak suñu ak ñoom léegi ñëpp bàyyiwul kenn ñëpp ñëw na taxaw ci biir daje bi ak Ibrahima Cissé te ngeen nekk di nga joom waaye sant nañ leen bu baax rek ñu ngi leen sant di leen ñaanal yàlla ginnaaw loolu nag bu doon jaaree tamit nag ma jox ñu jox Saliou loolu waaw yaakaar naa ko ñun xam moom tàngaay bi nekk ndax lii mooy liggéeyam waaw ala isa la ci lay liggéey wax yàlla borom xam-xam la kon nag xam naa ni ngeen war a xamante ne pour ñu la nekk ñu bëri am na ko fi kon nag ñu ngi leen di leen siyaare di siyaare Amina ak i frère am di ñaanal yaayam yàlla may ko wér mooy tax bu baax a baax nga ñëpp rek man wax dëgg yàlla kontaan nañ ci ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom yàlla ci jàmm bàyyi ñu ne benn bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala ashraf alxalq سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين أما بعد إخواني المستمعون السادة الحاضرين والحاضرات إخواني المستمعون والمستمعات سادة الحاضرين والحاضرات نسلمكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di leen baal àq di leen baal àq di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal mu mel ni rek man nañu wax ni mbir mi ferante laayu na ba noppi ndax dafa mel ni suñu sëriñ suñu jawriñ mooy sëriñ Thierno Lo dafa wax benn wax boo xam ne ni ko olof di firee mooy naar ku ko oo ci naan soow bu boobaa dana neex wax dëgg yàlla soxna Amina ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal di ñaanal itam say mbokk say waajur di wax ni juumuñu alhamdulilahi rabbil alamin dañu la dugal ci këru daara kër goo xam ni xamuñu lu dul jàng alquran ak jàngale alquran kon juumuñu yàlla bu yàlla tas yaakaar jàpp naa ni mboolem sang yi ngeen gis fii ñu toog jaadu woon na kilifa yi réew mi yëpp daje ñëw jàkkaarloog ñoom xool leen xam ni ñii seeni guddi ak seeni bëccëg lépp ñu ko def ci jàng alquran ak jàngale alquran jëmm yi yaakaar naa ni millions yi ñuy financé ci biir daawa
te jubluwuñu ci lenn li dul li wajhillah yàgg nañuy jàngal ay tuut tànk ba ñu xëy wàcc alquran te duñu xam seen ndey duñu xam seen baay yoral leen añ yoral leen reer yoral leen ndékki kon ñii jàpp naa ni bu ngeen jàkkaarloo ñoom bi ngeen xam ni ni alquran rek mooy seen mbir kon yàlla barkeel suñu impañ yàlla na tuubuyu borom dañu wax ni daara yi soxna Muminatu Lo muy koo xam ni doomi daara la ñu wëlbatiku duppee ko daara waaye la waral ñu duppee ko daara ji yaakaar naa ni mbir la mu am solo moo xamante ni ñëpp war nañ ci bàyyi xel la tax mooy njabootam dugg na ci biir kër gi daan na fi soxna ngir yàlla rek ba yàlla wëlbatiku lam waxoon ni al baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi mel na ni njaboot bu baaxee fépp fu mu dem danañu ko seenu ci mbaaxam ba yàkkamtee jëflanteeg moom ci mbaaxam ba am lenteeg moom ci mbaaxam. janoonul islam. man antum. janoonul islam. man antum. janoonul islam. allazi yanuul yatim wala yaxuddu ala taamil miskin fawaylun lil musallin allazina hum an salatihim a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wa yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wa laa antum aabiduuna maa a'budu wa laa ana aabidun maa a'badtum wa laa ana aabidun maa a'badtum lakum diinukum waliya diin. الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النار
والصالحات وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد mbokk yi ginnaaw sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant yàlla sant yàlla màggaay ma kawam ci xewal bii mu ñu xewalee ci xewal boo xamante ne mooy xewalu lislaam waaw di sant yàlla bu baax ci ndaje bi damay wax ne tey dañu am mbégte suñu xol bu raw bi ñu amoon ak yaakaar bi ñu amoon ki sos daara ji rak sama rakk la waaye sama yaay la parce que moom lañ tuddee sama yaay mu nekk rakk joo xamante ni rakk bu neex a rakkoo la te it yàlla daf ñu boole ci yu bari comme ni mu ko boole mbooleen ñi ma bokkal yàlla def na bi suñu waajur dëddoo ñoom ñëpp dañoo jël kilifteef bi teg ko sama loxo te àdduna dañuy wax ne tey ma yilif la kaay yilif la moo gën a neex tey ma yilif la kon ñu nangu kilifteef lañu waaye amul lenn loo xamante ne dana ko xalaat lu dul dina ci diisoo man te lépp lu ma ko ne defal nii ku ci teg baat noonu la koy defee bon lii mu am tey dañuy ñaan yàlla yàlla barkeel ba mu weesu njort yi waaye méttoo na ko parce que ci jàng ci yar ci teggin ci xam ni ñuy jëflante nit moo xam mag la wala xale la yàlla daf ko def ci moom dëkk muy nekk xale bon su yàlla dogalee tey yàlla boole ñoo suñu gor yi nga xamante ne ay royukaay lañ loolu dañuy sant yàlla bu baax ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne àdduna ak li ci biiram li ci gën mooy nga am borom kër gu baax wala soxna su baax bon yàlla su ko wërsëgalee kii nga xamante ne dafa nekk mu wëlër di borom këram yàlla boole leen yàlla def ay waajuram tamit nekk ay royukaay dama wax ne sant yàlla la suñu waajur yi nag di suñuy goro ñi ngi leen di ñaanal yàlla mbaax bi ñu njortoon ci ñoom bu ko raw lañ fekk ci ñoom yaakaar bi ñu amoon ci ñoom ba dénk leen suñu rakk bu ko raw lañ gis ci ñoom ñun li ñuy tànne mooy lislaam suñu waajur danaan wax ne du ma sonal kenn su ma koy may sonal parce que su may ñaan kenn du ma sonal waaye li may nawee nit mooy diine nag fekk nañ ko ci ñoom doomam xam nañ ko bu baax suñu wëlëreel saa yi fi nekkee dañuy gis te daa am lu jiitu loolu am na suñu wëlër bi ñu wax maar ñoom ñaar ñoo nekk fële ak Amérique nekk sama wëlëre boo xamante ne ñun dañu bokk ci ñi ko dalal sama bon su yàlla dogalee kóllëre boobu di dox tey ba mu jël sama rak yàlla def ay waajuram nekk royukaay ñeer leen ci lislaam yaay lay wax ba keroog mu génn ci kër ga néegam néegu papaam mooy fóot mooy defar ba keroog mu ñibbi su ko neexoon jëli appartement moom jëkkëram borom jëkkëram ba keroog mu ñibbi te doo ko gis deful loolu da koy ñaanal bisu alxuraanul karim bii li mu bëgg ci néegu sëyam bii ak magam jot ko fekk ñoom ñaar yàlla dimbali leen jubóole leen ñu daal di nekk rek benn ba mel ni asamaan ak suuf gisagul dara lu ko naqari ci ay njabootam su ne maam Jaara ana Amina mu ne démb laa wax ak moom su ma nee Amina ana maam Jaara mu ne ma démb laa wax ak moom te loolu laf cat la li ñuy ut ci te li ba yàlla buñ ko gis yàlla nañ ko gis li fiy jeex ci askanu Lido yàlla nañ ko am muy ñaan bisam bii yàlla doon njiglaayam di ñaan képp ku fi teew ak képp ku fi teewul commencé ci askanu Basin bu muy góor di jigéen di mag di ndaw ñëpp teew nañ bu képp bu benn teewee rek yóbbaale nag yow ñi ci des ñëpp nit matul borom këram mi ngi nelu di suñu papa Abdoulaye Diba lu jiit njaaka moom mooy njaak ndax li yëpp su amee ci ndigalam la te bu ko neexuloon du am moo pour xale yi laf cat macha allah te
teg leen ci yoonu diine di ñaan yàlla yokk fanam ak Thierno Lo mi jël kàddu rafet macha allah xaritam ñëpp teew def délégation bu am solo dëgg la Tafa Mbaye mooy taal te dina yóbbaale jëw ñëpp ay rakam Abdoulaye Gueye ak rakam si taawam tam mi ngi fi macha allah rakam yëpp dem ñëw gore yi ñëw teew say soxnaam ñëw teew ay doomam ñëw teew di ñaan ci bisu alxuraanul karim bi lépp lu waay indi ci aajo yàlla na la ko bisu alxuraan bu fajal ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam ku teew ak ku teewul ci barke Xaadimu Rasuul macha allah kàddu rafet na te yaakaar naa ni képp ku fi toog ci bâche bi rek war ngaa mën a jël. Le discours du président. Monsieur le directeur de l'école franco-arabe Sokhna Mouminatou Lo, monsieur le délégué de quartier ONCAD, chers enseignants, chers élèves, parents et honorables invités, louange à Allah et que la paix et la bénédiction soient sur son prophète et messager, Mohammed, paix et salut sur lui, ainsi que sur sa famille et ses compagnons. Je suis ravi de vous accueillir aujourd'hui à l'école franco-arabe Sokhna Mouminatou Lo. Votre présence ici témoigne de votre engagement envers l'éducation de vos enfants et de votre soutien à notre établissement, à l'école franco-arabe de Sokhna Mouminatou Lo. Nous croyons fermement que l'éducation est un partenariat entre l'école et la famille. Ensemble, nous pouvons offrir à nos élèves les meilleures chances de succès. Nos enseignants dévoués qui travaillent sans relâche pour tous les élèves. Pour fournir un environnement d'apprentissage stimulant et sûr. Merci de votre confiance et de votre soutien continu. Ensemble, nous ferons en sorte que ces années scolaires est mémorable et enrichissante pour tous les élèves. L'éducation dans les franco-arabes non seulement vise toutes les dimensions de l'être humain, mais plus encore l'exige l'attachement et la spiritualité qui éduque au bel agir. Notre principal objectif est de donner la chance aux apprenants de pouvoir maîtriser leur religion en arabe, comprendre la langue française et de les inculquer les valeurs de l'islam. L'éducation dans les franco-arabes constitue un facteur de développement dans ces pays. Pour cela, nous lançons un appel solennel à tous les parents, aux bonnes volontés qui œuvrent inlassablement pour le développement de l'islam, de venir en aide ou d'apporter un soutien financier ou matériel à l'école franco-arabe de Sokhna Mouminatou Lo. Mille merci d'avoir contribué par votre présence et vos occasions à la réussite de cette journée mémorable. Nous conserverons un souvenir mémorable de cette journée. Merci encore pour vos occasions, votre bénévolence et surtout d'être venus partager notre bonheur avec nous. Chers parents, soyez assurés que vos enfants sont entre bonnes mains. De bonnes mains. Profitez de la fête et célébrons ensemble les talents de nos élèves. Que la fête soit belle. ñëpp ñàkk a waxtu loolu ndax ñun maa ngi doon ko ñooñu ñëpp ñu ngi leen di beral ay cant ak i ngërëm gannaaw it di delluwaat di waxaat ne école bi seen école la école bi seen daara la amuñu keneen kuñ ciy tàllal loxo ku dul waajur yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi teew ak ñi teewu
محمد بن عبد الله ميدون عبد الله بن عبد المطلب ميدون عبد المطلب بن خاسم ميدون خاسم الخرسي وكان سجين خرسي وأمه يايا آمنة موي آمنة بنت وهب ميدون وهب. متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم يرنتبي صلى الله عليه وسلم كان جدو ولد جدنا في يوم الاثنين سبس الدين عشاني عشرة سفكفا أنيا من شهر ربيع الأول فير كامو في عام الفيل ساعة غيا من أرضعته يرنتبي صلى الله عليه وسلم كان موكو نمبل أرضعته نقل لك حليمة السعدية سنتين نارئة وربته ويربى سنتين نارئة. متى توفيت أمه يرنتبي صلى الله عليه وسلم يا يمكن توفيت أمه يا ينفاتنا بالأبواء سيدك بني وأبواء بعد عودتي جناو بيننت بني بسه من حليمة السعدية جوجيس حليمة السعدية وكان عمره أدم تربي وجنن ربول كوغم بور بي يالا موكوا ينن بنانا yonen bi neena la wen ala fukk la nag ko dégg topp ko kon nga làq yiw bu rëy téere baa ngi melo la ci yàlla bu màgg na nag ko jàng jëfe ko kon ñu baax ñi fonk la man ko dara déglu ma man ko dara déglu ma yaay ki jàng téere bi naa ko fonk wattu ko kon na romb gaay beew buddi waru te buddi naar maral wax ji bon mbaa di xuus ci toolu mbon nang ko bañ te nang ko daw ndaxte loolu moo di jam julli naa si Mamadu Baay Faatu ak Nabu sangu jaami doy na ma si àdduna sa laaxira julli naa si Mamadu Baay Faatu ak Nabu sangu jaami doy na ma si àdduna sa laaxira la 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 أيها الحفل الكريم والجمع الوسيم أهدي إليكم سلاما يتنفس عنه المندل بإذهاله ويبتسم عنه فلق الصباح بنوره وإشراقه فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد فيا أيها الحضور القيرة إن المدرسة الإسلامية صحن مؤمنة له ترحب بكم فردا فردا ويقول لكم نزلتم أهلا ووطئتم سهلا كما يقول لكم يا ضيفنا لو جئتنا لوجدتنا نحن الضيوف والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ba ñu sante borom bi ci ay xéewalam mi ñu may ñu fekkee ba tal ba mën a def
waxtu wi ñuy waaj a noppi ñu ngi ñaan yàlla ñu yàlla nangul lépp luñ fi def li fi xale yi tari ci alquran yàlla na ko yàlla def ay yoon defal ko parents yi defal ko jàngalekat yi defal ko dëkkandoo yi waaye defal ko bépp soppe alquran yàlla na ko yàlla defal. ginnaaw si noonu nag ay kàddu yu tënku lay doon yoo xam ne bu fekkul woon ak nattu bi ñu nattoo xëy na ñu war a wax ci kàddu jàngalekat yi damay wax ne kenn ku nekk si ñoom mën na wax kàddu mooy kàddu cant ak i ngërëm njëkkee ko ci waajur ya nga xam ne ñoo ñu tette laay wax ak képp koo xam ne ak jàngalekat la woon ngoo xam ne sonn na ci ñun ñii di jàngale tey ñenn ñi tey suba teewoon nañ fi ñenn ñi ñu ngi fi toog ak ñun ba léegi di ñaan yàlla leen yàlla fay. ni ki noonu it di sant di gërëm jàngalekat yi fiy jàngale ñu ngi leen di ñaanal yàlla leen yàlla fay taxawaay wi gis nañ ko coono bi gis nañ ko effort yi gis nañ ko yàlla leen yàlla fay yàlla leen yàlla aar. ni ki noonu it di sant di gërëm ñi nga xam ne ñooy parents yi ci confiance ak xel gu dal gu ñu am ci ñun ba nangu ñoo bàyyi seeni doom waaye bés bu ne ñuy nemmeeku wanteeg ñun waaye di ñaan di joxe ay conseil di jéem ni école bi jéemee kanam yàlla leen yàlla fay yàlla gën leen a taxaw yàlla gën leen a aar waaye barkeel njaboot suñ jógee ci ñoom it dañuy sant di gërëm ak cant goo xam ne ñu ngi koy tibbee ci xolu képp ku nekk ci l'école bi jëme ko ci ñi nga xam ne mooy suñu dëkkandoo yi nga xam ne ba école bi tàmbalee ba léegi guddeeg bëccëg comme ni ko oustaz waxee xale yaa ngi def ay biir wi di leen di déranger xale yaa ngi leen di ku ne xam ne xale nu mu mel ànd ak loolu ñu ngi muñ ànd ak loolu ñu ngi dëkku ànd ak loolu ñu ngi ñu yaatal boo xam ne kat wax dëgg fa neex yàlla kat ñu ngi leen di sant leen di gërëm ndax ku xool nu organisation bi doxee di nga gis ne dëkkandoo yi rek ñoom ñoo ci taxaw. ni ki noonu di sant élèves yi nga xam ne ñëw nañ fi di jàppalanteeg ñun ñii jóge ci école institut islamique Aboubacar Saddiq ñenn ñi jóge ci école franco arabe Alxaaji Moussa Gaye ñenn ñi jóge école Malik ibn Anas ñii di ay jàngalekat ñii di ay directeur ñii di ay élèves ni ki noonu école Mouhamad Dieng ni ki noonu ñu jóge ba Fimela ngir jëmmal bés bi ak ñi nga xam ne ñëw nañ fi. Taslim. Assalamualaikum warahmatullah. Taslim. Assalamualaikum warahmatullah. daje bu mel nii am ñu seedee la seede yu mel nii nga xam ne que yar rek moo baax te yaakaar naa ni bu nekkul sa mag ñu Aliou Diouf te mu doon koo xamante ni aussi yam na fa mu war a yam yaakaar naa ni que lii rek la war a mel te bés bu mel nii rek la war a amal li ci des mooy émission bi bari na te bëgguñu ko féetee lu bari xanaa ñu ñaanal ko yàlla barkeel sëyam yàlla aussi barkeel école bi ak tur yi nga xamante ne moom lañ la buttee aussi yaakaar naa ni que li ñuy ut ci te niveau yàlla nañ ko gis li fiy jeex ci askanu niveau yàlla nañ ko am muy ñaan bisam bii yàlla doon njiglaayam bu ñaan képp ku fi teew ak képp ku fi teewul commencé ci askanu Bassine Mboup muy góor di jigéen di mag di ndaw ñëpp teew nañ bu képp ñu doon teewee rek yóbbaale na géew ñi ci des ñëpp. nit matul borom këram mu ngi mel bis dafa ñëw rek ci kër gi bokk borom këram jóge àll ba ñëw bu ñëwee dina ko fóotal dina ko toggal dina ko tegal ndekki la mu fekke waa kër gi rek mu ñëw rek tegu ca yaay lay wax ba keroog muy génn ci kër ga néegam néegu papaam moo fóot
mooy defar ba keroog mu ñibbi su ko neexoon jël appartement moom jëkkëram beroog jëkkëram ba keroog mu ñibbi te doo ko gis deful loolu da koy ñaanal bésu alxuraanul karim bii li mu bëgg ci néegu sëyam bii ak magam bu mu fekk ñoom ñaar yàlla dimbali leen jubóole leen mu ñu daal di nekk rek benn ba. noon yaa ngi taxaw ngir ndarmel ko nañu bañ ñun xeetu jullit gaañaay la di ñëw ay Qudus gaañaay la di ñëw ay Yahud masjidu Aqsa jàkkay julli noon yaa ngi taxaw ngir ndarmel ko nañu bañ ñun xeetu jullit gaañaay la di ñëw ay Yahud ngir ak ñàkk a xam ngir ñàkk a xam dama xam te xam leer yaram ma di ñaan ma xam cey alxuraan yow alxuraan foo nit mu leer ku la ngoy du reer ko wan gannaaw lëndëm sonal ko te dootul leer cey alxuraan may woo ku dul bur Yàlla foog nitu mbir mu aay yaakaar keneen saw fi du dal lu ma def mu aay cey alxuraan yow alxuraan falaaxira la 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 nit mu leer ku la ngoy du reer ko wan gannaaw landam sonal ko te dootul leer cey alxuraan yow alxuraan foo nit mu leer ku la ngoy du reer ko wan gannaaw la soxna Mumina donte xam nga naam dañ fi jàngale diine borom bi soxna Mumina donte xam nga naam dañ fi jàngale diine borom bi soxna Mumina donte xam nga naam dañ fi jàngale diine borom bi Papa Abdalaay diwa donte xam nga naa dañ fi jàngale diine borom bi Papa Abdalaay diwa donte xam nga naa dañ fi jàngale diine borom bi la sama jabha kadi sudu ama miza gak asari sadra halay mu'mina ko joxe rek kat la ko fa doon jël ndax l'histoire retiendra de mon dit c'est un moment très important l'islam bëgg na ko diine bëgg na ko